gagné conseil des ministres démb président de la république dafa jébbal ñaari projet de loi yi nga xamante ne nii yi nga xam ne moom la jébbaloon assemblée nationale ci jamono yee passé te ñu gàntaloon ko muy au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social environnemental ñaari institution yooyu ñoom bi ñu nekkee ci campagne di Pastef dañu waxoon ne c'est des institutions budgétivores yoo xam ne dañ ko créer uniquement pour caser le clientélisme politique maanaam ay kuréel yoo xamante ne dañ ko sampoon uniquement yow bu fekkee ne ànd nga ak nguur bu la mënta def ministre mun la mënta def député ñu jël la ci institution boobu dugal la fa nga am salaire am waruwaay am yooyu yëpp loolu nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk biñ ñëwee dañu gis ne loolu li muy jural Sénégal ci wàllum koom dafa bari te du institution boo xamante ne bu am njëriñ la ñu ne dañ ko bëgg a supprimer bi Diomaye jëlee intention pour supprimer institution boobu di ñaari institution yooyu di Haut Conseil ak conseil économique social et environnemental mu daal di jébbal projet de loi boobu dañ ko gàntal ci loolu nag ci la nguur ñi fi nekk ne dañuy tëggaat ay élection ci biir élection yooyu ci la ñu dem am nañ majorité kon mu mel ne nguur gi maanaam supprimer ñaari institution yi nga xamante ne jàpp nañ ne maanaam juralul Sénégal benn njëriñ muy au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social environnemental ñaari projet de loi yooyu Diomaye wax na ne nañ ci jublu su ko defee ñaari kuréel yooyu ñu daal di leen dissoudre maanaam ñu supprimer leen parce que amalul Sénégal benn njëriñ lii mooy li nga xamante ne nii bokk na ci li gën a fës li tukkee ci conseil des ministres bi ñaari institution yi nga xam ne dañ ko noon bañal nguur gi nga xamante ne ñoo fi nekk bi ginnaaw bi ñu yóbbee projet de loi bi assemblée nationale cette fois-ci ci conseil des ministres bi nga xam ne am na démb président Diomaye nee nañu jublu ci li nga xamante ne moom moo di suppression wu wala dissolution maanaam ci gàttal ci olof ñu tas ñaari kuréel yooyu bi nga xam ne moom moo di conseil économique social environnemental ak au conseil lii mooy li gën a fës te nga xam ne moo tukkee ci conseil des ministres boobu nga xamante ne moo xewoon démb